te taxaw li jur état d'urgence ci sunu réew mi ndaw ba tax nu tëj jumaay jàkka yeeg église entreprise école yi 20 heures ñëpp fatu takk der yaa ngi dëkkee wër yàlla yay waa asalaamaaleykum ñu ñëwaat tey nag ak ci émission bi nga xamante ni rek moom la ñuy def di Aïda Kane Diop ak Mame Ndokh TV ñuy waxtaan rek lan moo xew ana lan moo xew moom le sujet émission bi moom lañ ko tuddee lan moo xew nag mu ëmb lépp rek li ci biir kër yi macha allah ñuy waxtaan ñëwaat tey ji ak seen jigéen ji bi nga xamante ni di soxna Aïda Kane ñëwanteeg yéen di waxtaan ak yéen li ci biir kër yi nag bari na macha allah li ci biir kër yi lépp bari na lu mu ëmb li mu ëmb mooy accord gi nga xamante ni ci la nekk ak confinement bi nga xamante ni ñu nekk ci confinement bari na couvre-feu yi président am loo xamante ni moom la wax ñu dugg si nag ci jeeg ji nga xamante ni jeeg bi nekk ci biir këram di sëy macha allah jeeg bi nga xamante ni ci biir këram di sëy nan la war a comporté woo nan la war a comporté woo ak boroom këram nan la war a comporté woo ak goroom ak ay njëkkeem sëy metti lool bu nu waxee sëy moom ëmb na lu bare bari waaye ñu bëgg rek delloo si waatu xel yi jigéen ñi bu la yàlla booleeg boroom kër bi la bëgg bu la suturaal bu la teral te jàppale la nga muñ te góorgóorlu te sëy te yàlla tax bi ci desit mooy nga xam ni sa goro mooy sa waajur ndax yaay ja nga bàyyi ci kër ga soo ko defee ni goro bi nga fekk si fii sëy bi neex sa njëkk yi tamit nga defanteeg ñoom ñoo xam ne ñoo bokkal ndey ak baay kon jàmm rek ngay am waaye boo bëggee ni dangay sëy waaye faalewuma goro faalewuma njëkki sama jëkkër rek laa toppatoo dafay metti àdduna loolu du sëy nit nañ góorgóorlu te dellu si waat xel yi bu baax a baax te kat ki ngay sëyal nga sëy ak moom te yàlla tax tam bañ a am benn intérêt mu bañ a am loo xamante ni damay calculer ni kat sama borom kër bii damay sëy ak ku am alal duma sëyul ak ku am alal déedéet ndax nag loolu du tax nga am doom ju baax boo bëggee am doom ju baax dangay sëy te yàlla tax soo bëggee am doom ju baax dangay muñal sa borom kër sëy ak moom mu bañ a am benn intérêt mbëggeel moo jiitu lépp avant alal waaye xale yi léegi dañuy calculer sama borom kër bii na am alal na am appartement yóbbu ma fa duma dem kër goro duma dem kër njëkke déedéet loolu jigéen ju baax du ko def sunu càmmiñ yu góor yi di sunu borom kër di sunuy sang nanuñu muñal te xam ni bëgg nañu sëy rekk lañu bëgg te war a gëru jigéen sëy la ñu muñal ñu te yàlla tax jàppale ñu te yàlla tax ñu àndandoo xeex li nga xamante ni moom lañu fi suñu borom bàyyil muy sëy moom lañu fi bàyyil muy ñuy muñ te yàlla tax may wax waa àdduna ak waa Sénégal Mame Ndokh TV dañ ciy ñëwaat tey rek muy soxna Aïda Kane pour di waxtaan li nga xamante ni moo xew ci biir kër yi li may wax rek mooy leen mooy dañuy wax ni fi mu ne ñu nekk ci weeru koor weeru koor bi nag lañu nekk ma bëgg nag sunu borom dafa am lu mu wax ci weeru koor di weer woo xamante ni weeru barke la sunu borom wax ni nan ci profitoo ndax weeru promotion la boo ci defee lu baax yàlla fay la ko ay yiw yu bare bari ñu ubbi buntu àjjana yi ku def yiw yàlla triple la ko tëj buntu safara yi ma bëgg jigéen ñi ma xamal leen ni leen nan góorgóorlu waru garu jigéen mooy sëy neexul ku duggagul ci sëy ñu bëgg laa xamal ni la sëy neexul dangay daal di muñ te xam ni boo commencé ci sëy
début ceet ga dina neex loolu ba nga fax ni loolay continuer waaye la ca ginnaaw ngay séentu su la yàlla defee nga bëgg am doom ju baax dangay daal di muñ tarbiyu sa borom kër jàppale la say goro jàppale sa njëkk jàppale la nga muñ te sëy te yàlla tax sëy daal boo bëggee dégg-dëgg moo yàllaa ñu ko ak taw ñu war koo def mu bëgg xamal ni leen nanu góorgóorlu te muñ te sëy jigéen nag dafa am jigéen ñoo xamante ni kenn ku ci nekk rek yàlla daf noo nattu bind ñu ñun jigéen waaye kenn ku ci nekk nag ak kala yàlla booleel mu bëgg jigéen ñi delloo si waat seen xel ndax bu la yàlla boolee jigéen góor goo xamante ni yàlla dafa def mu néew doole nga xam ni loolu la yàlla cëralee nga muñ ko góorgóorlu ca tarbiyu ci pour yàlla may la ci njaboot gu barkeel te xam ni lu neex mi ngi ñëw waaye bu fekkente ni kii dafa am boroom kër yàlla nattoo ko ci mu doon koo xamante ni yàlla may na ko mu am alal bu mu xoolee ni kat dafay sëy ak sëy ba ngir alal la déedéet na sëy te yàlla tax tarbiyu boroom këram te xam ni yàlla boroom alal la ko nattoo waaye bu mu ko sëyee ngir xaalis ba bu mu ko sëyee ngir kër yu rafet la bu mu ko sëyee ngir lenn lu dul nag sëyee te tarbiyu boroom këram te rafetal ba mu rafet te yàlla tax waa ñu xaar nag ñu jël ki nga xamante ni moo nekk ci ligne bi muy soxna Ummul Xayri Guèye di directrice bi nga xamante ni di soxna su baax yor école boo xamante ni ñu tudde ko Laduni ak beneen école boo xamante ni ñu tudde ko Ahmadiya tey jii nag mooy sunu invité ñu bëgg a waxtaan ak moom li nga xamante ni émission bi ñu tudde ko ana lan moo xew nag mu ëmb lu bare bari waaye tey li ñuy waxtaan ak moom ci sujet bi ñuy waxtaan ak moom mooy président Macky Sall dafa wax ci wàllu xale yi nga xamante ni ñooy jàng ci école yi mbiru coronavirus bi ñëw ñu ni nañ tëj école yi ndax nag fagaru moo gën faju ñu waxaat Macky wëlbatikuwaat muy président waxaat ne élèves yi dañoo bëgg ñu jàng ñu bëgg nag jël rek soxna Umu nuyonte ak moom laaj ko ci xalaat comme moo ñu ci gën a mën a am xalaat asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waa soxna Ummul Xayri ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. tax ba la ñu ngi lay fay soxna Aïda Diop. macha allah waa kay Guèye dañoo ñëwoon nag tey jii di bëgg a waxtaan ak yow rek ci émission bi nga xamante ni mooy Ndox TV ñu ñëw nag di waxtaan ak yow nga doon soxna su baax macha allah doon directrice boo xamante ni exemple nga ci directrice yi ñu ñëw tey di waxtaan ak yow parce que dafa am loo xamante ni moo xew ci àdduna bépp jaaxal ñépp muy balaa bi nga xam ne suñ borom wàcce ko ci àdduna bi muy coronavirus nga yor directrice di jàng yor ci ay xale yoo xamante ni muy ay xale yu tuut tànk ñu bëgg laa laaj lan mooy sa xalaat ci lii nga xam ne balaa bi suñ borom wàcce te Macky Sall wax ni muy président ni nañu ubbi école yi xale yi jàng ñu di la laaj lan moo ci sa xalaat. jërëjëf soxna Aïda damay dellu di yeesal nuyoo ak ziyaara tabarakallah di leen ndokkeel tamit ci programme bi ak ci télé bi yëpp waaye wax dëgg yàlla li bettuñu ci yéen macha allah la quwwata illa billah azim kon nag di nuyu tam moo ko auditeurs yi macha allah na di rafetlu question yi di masawu ñëpp nag ci mbas mi balaa bi allahu wa taala wàcce wax dëgg yàlla di ñaan yàlla saafara ko dans les plus brefs délais incha allah rabbi. Bon, par rapport à la question directement pour décision président pour ubbiwaat école yi bàyyi naa ci ay nawle directrice d'école wala bépp responsable dans le domaine scolaire boo xam ne bon dañ koy jël avec un grain de sel parce que feebar bu tolloo fi mu toll nga xam ne déjà recul au Sénégal chaque jour les cas s'aggravent ñu ngi toll weeru koor jàkk yi ñu ngi bañ rassemblement ni nit ci bu ñu dajaloo parce que y a un souci de transmission léegi ñu bëgg a jëlaat xale yi dajale leen dans les classes kooku dinañu xaw a jaaxal bon pas plus tard que ce matin man wax naa ak inspection maa ngi tam jokkoo ak la préfecture pour xool lan moo ñëwagum à Tivaouane par rapport à la préparation pour le 2 parce que le 2 soreetul te wax dëgg yàlla kenn amagu ci dara lu tangible lu mu teg suñu ay loxo bon ba tax na xam naa ne
ubbi moom bu fekkee ne moom joxe na ndigal pour ñu ubbi wala bu dee dañuy ubbi kii ëpp fit comme la France il y a beaucoup de parents yoo xam ne yónneewuñu seen ay doom presque 50%. dem mais ñun peut-être sax ñoo def noonu parce que amuñu latitude boobu waaye ñu jéem a jël rek à un niveau personnel préparer suñu établissement yi pour pour désinfectation yi. préparer élèves yi ak parents yi pour masque yeeg gel yeeg thermoflash yi. li ci war lépp peut-être sensibiliser même service d'hygiène su mënee jaar ci école yi pour désinfecter. waaw pour désinfecter chaque 2 heures de temps incha allah. waaw dëgg la waa soxna moom. jërëjëf Guèye dégg nañ li nga wax. merci waaye xam nga dafa am parents yoo xamante ni. seen bopp dafa ubbu. ndax xam nga lu mel ni mbirum balaa bi suñu borom wàcc mi coronavirus ñu ni nanu nit ñi ñu wax ni nan toog seeni kër. ba bu fekkente ni lii dañ koo wax xam naa ni tamit di ngeen ci def lu ngeen mën mais dina doon luy metti parce que bu fekkente ni da nga bëgg a jël ay xale yoo xamante ni xamuñu dara nga bëgg leen a protéger ci bu ñuy ne ci biir école bi te yow sa école dama gis ñoom fi la ñuy jànge fa la ñuy yendu ba ngoon fi ngeen leen di toggale ñu añ bu ñu xëyee 8 heures fa la ñuy nekk ba 4 heures bu 4 heures bu fekkente ni heure añ la dañuy pause mën a añ julli mën a commencé waat ak yooyu léegi loolu laa lay laaj nan ngeen koy mën a ak gisee ndax parents yi tamit dina am ñuy d'accord mais dina am ñoo xamante ni duñu ñemee loolu nan nga ko gisee laa la bëgg a laaj. dëgg la soxna Aïda souci yi nga posé mooy suñu souci di souci yi bépp parent d'élève wax dëgg yàlla. alhamdulilah ñun Aladuni ak Ahmadiyya. étant donné que dañ nekk institution anglo-franco-arabe suñu programme dafa yaatu dem toute la journée jusqu'à 16 heures donc cantine bi nga xam ne xale yi comme ni nga ko waxee fii la ñuy añee. mais bu fekkente ne dellu nañu disposition yi ñu bëgg jël incha allah bu fekkee commencé nañu le 2 xam naa on va suspendre la cantine scolaire. parce que ce sera difficile de respecter distanciation boobu ñu wax avec xale yi ak xale dafa jafe pour mesure d'hygiène yi donte ñu ngi def lu ñu mën. dëgg la mais xale kese la. moi je pense que à notre niveau ñun dañuy arrêter déjà la cantine scolaire et rajuster nos heures aussi. parce que même le bus dina causer parce que dañuy wàcc transport communautaire bi lépp ñu ngi koy wàññi même bus école bi dina causer issue. mais comme ñun déjà suñu élèves yi ñun suñu classe tàmmul di bari élèves du passé ay 24 25 dañu dem des classes yu yem pour xale yi instruction bi gën a mën a jàll. on va essayer de diviser la classe def ko 2 flux ñii bu ñu ñëwee tey en théorie le lendemain ñu toog seen kër en pratique def exercice. beneen xaaj bi ñëw ba tax na classe yi incha allah xalaatuñu mu passé 15 élèves par classe. pour mën a respecter distanciation boobu. bon daañu utiliser gel antidésinfectant. daañu demander aussi des masques ba pare daañu jël seen température chaque 2 heures de temps dinañu désinfecter. ba pare on va amener des classes spéciales yoo xam ne ce sera que des tables bancs en plastique yoo xam ne chaque 2 heures de temps personnel nettoyant dina ñëw désinfecter ak alcool yëpp. muy ay mesures yoo xam ne defe naa buñ ko yaatalee ñu mel ni ñun jël ko dina tane. mais souci aussi dans le transport xale bi ni muy def ba yegg si même doonte bu jël bus wala Jakarta Allahu alam. y a des soucis daal lépp yembagul moo tax on a pris l'effort d'appeler les autorités woote inspection ci préfecture de kenn ñu ci xam. te mais fi dañ ñu ko lancé noonu mais joxuñu benn boy de sauvetage on ne sait pas quoi faire. mais da ngay jël li nga xam ne bu doon yow sa doom bopp la ngay namm ci moom. ana xam ne njaboot gi ñoo ko bokk. ba pare def li nga xam ne daal xel nangu na ko incha allah di ñaan yàlla dolli sutura bi jaay Seydi Bujur sallallahu alayhi wa sallam. amiin soxna Umu li nga wax rek moo ci nekk loolu la ñuy xalaat parce que da nga wax léegi sama xel nekk ci. ni école bi damay gis da ngay na am ay bus yoo xamante ni dafa am ñuy ñëw di ci dugg élèves yi. mais am na ñoo xamante ni dañ daan jël seen élèves yi seen doom yi di leen yeb ci jakarta yi. te comme léegi fi mu ne nii kenn wóolootul yooyu yëpp daal moom il faut ñu xalaat yéen mesure la ñuy gën a jëlaat ba mu baax a baax parce que loolu xalaat naa leen ci yéen di ngeen ci jaaxle parents yi tamit noonu. waaw soo gisee tey jii nag soxna Umu li nga wax leer na nañ macha allah xam naa àdduna bépp dinañ ko dégg parents yi gën a xam nan lañ ciy mën a jële moo tax ñu jël la ndax gis nañ la nga doon exemple boo xamante ni ci sa école bi nga xamante ni mooy Laduni ak Ahmadiyya waaye tey thème bi nu ubbee mooy ci wàllu sëy naka la jigéen ju yiw bëgg a jur wàll yu du jigéen ju baax naka la war a mën a comporter woo ci biir këram ñu bëgg rek nga may ñu ci tuuti rek. alhamdulilah jërëjëf soxna Aïda. wala xam nga bon
ñun déjà à l'école culture bi ñu commencé mooy former tout tànk yi en très bas âge ba tax na ñi nekk jardin d'enfants sax dañuy njëkk commencé ngay sol hijab ñun dañu am chance ñi nga xam ne jullit lañu donc ñu islam tegal buñ ko toppee rek incha allah yu bari mën naa mucc ay bu ñu commencé ci fonk suñu ibada naam xale yi déjà li islam wax ñu def ko pour protéger leen ak seen xol teel a nangu itam seen xol teel a nangu ndax xale bu fekkee da nga bàyyi ba mu dëgër nga bëgg a jël hijab teg ci xëy na mën na koo bañ ndax l'influence de la société mais boo ko teelee def ñun ñii à l'école bu ñu fi nekkee waxtu julli bu jot dañuy dagg li ñuy def xale yëpp dem jàpp benn ñëw julli waaw kenn bu fi jàngee di faat sa julli te loolu boo ko defee déjà protection la te protection boobu mooy rafetal jikko yi mooy rafetal jikko yi mu jëm ci wàllu sëy mu jëm ci wàllu bépp domaine booy dil ak sa mbokki doomu aadama boo jubee ak sa borom di nga mën a jubug say morom et te loolu itam dafay dem ci biir sëy pour mën a wax dëgg fi yàlla bu ñu rafetalee jikko yi di nga xam ne seen sallallahu sallam moom la ñu dénk ak suñu mag yu baax yu may seen Hajj Malik rahmatullahi dénkuñu ko ci lu ñu dugg rek mën naa mu loo dugg nga dugg ci ak yar ak teggin jiital sa islam dina sellal yëpp wax dëgg yàlla mag kon ñu ko waxee mag yërëm rak topp ci ginnaaw mag borom kër it yërëm soxna topp ci ginnaaw borom këram rek déggal ko ba pare topp sa islam boo toppee sa islam lépp dafay faf di yem wax dëgg yàlla ndax fa ñu yemloo jigéen bu ko yemee topp ci ginnaaw góor problème du mën a am te it ñu nangu ko xam ne yàlla moo ko defee noonu ñu nangu ko tabaarakallah jërëjëf soxna Umu macha allah alhamdulilah fa tabaarakallah kontaan nañ bu baax a baax ci wax bu yiw bi wax bu sell bi ndax Guèye ñun xam nañ la bu baax a baax soo gisee li tax ma taamu la mooy ci sa yiw ci sa sellte ndax man samay doom ñi ngi jànge ci sa école bi nga xamante ni mooy Laduni ak Ahmadiya ñu doon nag ñoo xamante ni man samay doom bi ni dugg daawuñu muuru mais léegi tàmm nañ sax ak muuraay bi ba nga xamante ni dañ may laaj ni ma lu tax xale yi ñan lu ñuy muuru ma ni ko seen école bi nga xamante ni mooy Ahmadiya ak Laduni moo tax ñuy muuru li ma gën a neex mooy seen diine ñi ngi leen di jàngal foofu seen alxuraan donte ñi ngi jàng laa wax français di jàng anglais mais jàng seen alxuraan di ko jàng xam seen diine ak seen l'islam loolu mënuñu ci am loo xamante ni ñu ci fay ñu kontaan bu baax a baax Guèye di la ñaanal gudd fan ak wér ak tamit fi nga xalaat àdduna bi nga xamante ni yéene bi nga am ci Sénégal am ko ci fi nga xam ni bërit bi nga xam ni moom nga nekk muy Tivaouane dëkku Maam Seydi Hadji Malick bi yàlla mottali la sa yéene kontaan nañ loolu ci sa contribution di la ñaanal gudd fan ak wér jërëjëf Guèye kontaan nañ bu baax amin jërëjëf yéen it ñu ngi leen di fay bu di vous remercier pour la confiance ak kóllëre gi fa tabarakallah yàlla bu yaakaar tas ñu kontaan nañ ci yéen loolu wax dëgg yàlla ay mbokk yu modèle ngeen macha allah waaye nag li bett ñu ci yéen comme je disais tantôt kon nag yàlla na yàlla dolli jàmm bi ci ay sedi wujud sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf Guèye kontaan na jërëjëf waaw mbokk yi yéen a ko déggandoo ñuy kontaan bu baax a baax ci contribution soxna Umul Xayri Guèye di directrice boo xamante ni yor école muy ñaari école boo xam ni Ahmadiya lañ ko tudde ak Laduni ñu nekk fii nga xamante ni moom mooy Tivaouane ñu mu doon exemplaire boo xamante ni kon buñ dee waxtaan ci wàllu lu jëm ci école bi yi nga xamante ni dañ ni nañ ko ubbi kon ñu kontaan ci loolu macha allah di bëgg lii lan ni woon nañ leen ko indil tey li nga xamante ni moom moo xew ci ana lan moo xew ci émission bi nga xamante ni moom la Aïda Kane Diop ñëw di ko def si ak Mame Ndokh TV ñi ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal gudd fan ak wér ñu yendoog jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah moo ngi fi bëgg a yàgg naan jàmmi la nar